أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax na yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab. canal bi nag ma fàttali leen dañ fiy faral di fi joxe ay leçon lu jëm ci nahwu ak i'rab. fekkente ne yow lu ñuy partager fi neex na la nanga ko bind ci vidéo nanga ko bind ci commentaire yi nga ne neex nañu, loolu daf ñuy dolli bu baax a baax. bu fekkente ne yow c'est la première fois tamit ngay tomber suñu vidéo ñu ngi lay ñaan nga dooleel seen bi mooy nga abonné wu, nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak sa xarit, bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir seen bi incha allahu rabbi nga mun see jot. tey nag suñu leçon tey mooy ahwaalul binaa'il fi'lul maadi. ahwaalul binaa'il fi'lul maadi mooy suñu leçon tey, mooy fi'lul maadi si dañ koy tabaxee, ñaata façon moo am ñuy tabaxee fi'lul maadi, yooyu lañuy jàngale tey. yéen si indi ay exemple ba pare indi i'raab yi, noonu la ñuy defee. dañ leen indil exemple yi ba pare après ñu teg ci exemple bu nekk ñu indil leen i'raab bi ba mu jeex. i'raab bi A à Z, nekkul i'raab boo xamante ne yàqamti déedéet. i'raab A à Z ndànk dañuy jël suñu temps wax ko répété ko ba ngeen comprendre. moo tax ma leen di ñaan nag ngeen koy bind, ngeen xool seen kaye bépp i'raab bu ñu fi joxe ngeen koy bind, ngeen koy jàng. parce que i'raab tamit nekkul dëgg nga ko rek wala seetaan nga benn vidéo rek pare nga ci mokkal nga ko, déedéet. danga koy bind li nga jàng, danga koy pratiquer, danga koy bind après di ko jàng. waaw bu ko defee yàlla dina la dimbali bu baax a baax. i'raab moom xam nga lan mooy nekk sa programme moom, mais du nekk i'raab moom incha allah rabbi bu ngeen di suivre seen bi. léegi mu ne la fii al amsilatun. léegi ma joxe ci ay misaal, ma joxe ci ñetti misaal yu njëkk yi. fii mu ne la istaddal bardu. istaddal bardu. istaddal bardu. fii mu ne la saara gubaaru. saaral gubaaru. saaral gubaaru. fii mu ne la nazalal mataru. nazalal mataru. ngeen xamee ko noonu. boo xoolee fii léegi ñu firi leen ko, loolu bokkul woon ci kii bi sax, mais foog ñu firi ko pour ngeen comprendre tamit. parce que fii moom suñu objectif moo ñu jàngale i'raab yi rek. bu fekkente ne lu firi ci domaine luga la dugg, te loolu incha allah dinañ ci ñëw. waaw jàngale maqaam xaruur yi, shu'araawul jaahili incha allahu rabbi yooyu yëpp nañ ci ñëw. bu ko defee ak ay laamiye incha allahu rabbi yooyu yëpp nañ ci ñëw. mais nag suñu yéene mooy fii ñu jàngale i'raab. i'raab bi daal mooy suñu bii. waaw mooy suñu yéene ngeen comprendre bu baax i'raab bi. mais du tee nag yenn kalima yi suñu ñëwee dinañ leen ko firi pour ngeen gaaw comprendre i'raab bi tamit. parce que jàng nañ ci ginnaaw fi'lul maadi mooy lu weesu, mooy passé. waaw fi'lul mudaari mooy lu présent. waaw fi'lul amri nag mooy su ma lay dëgalee dara ma ne la indil ma ndox wala lekkal wala naanal, loolu mooy fi'lul amri. waaw léegi fi mu ne istaddal bardu. istaddal bardu mooy seddaay bi tar na lool. waaw istaddal bardu, seddaay bi daal dafa tar lool, sedd na lool sax. léegi boo xoolee boo ko i'raab danga naan istadda fi'lul maadi mabni ala al-fathi. istadda fi'lul maadi mabni ala al-fathi ngay wax, mabni ala al-fathi. gis nga mabni ala al-fathi, fii mabni ala al-fathi ngay wax. al-bardu mooy nekk fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. ma répété waat ko. istadda fi'lul maadi mabni ala al-fathi, al-bardu fa'il marfu'un. lii mooy i'raab istadda al-bardu. képp ku law laaj i'raab istadda al-bardu, lii mooy i'raabam. istadda fi'lul maadi mabni ala al-fathi, al-bardu fa'il marfu'un.
fii mu ne la saalal xubaaru mooy poussière bi dafa yëkkatiwoo poussière bi dafa tasaaroo poussière bu tasaaroo la ñuy wax saalal xubaaru léegi boo ko iraab da nga naan saara fi'lul maadi mabni ala al-fathi saara fi'lul maadi mabni ala al-fathi ngay wax al xubaaru mooy nekk faa'il marfuun xubaaru mooy faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi ngeen bàyyi si xel istadda fi'lul maadi mabni ala al-fathi albardu faa'il marfuun saara xubaaru moom boom tamit noonu la saara fi'lul maadi mabni ala al-fathi al-xubaaru faa'il marfuun ngay wax wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi damm baa ngi ni di la xulli ay bët mooy xubaaru si araab yi fii albardu si deel bi ngeen bàyyi si xel fii mu ne la fii nazala al mataru boo xoolee nazala al mataru mooy taw baa ngi wàcc taw bi wàcc na mooy taw na nazala al mataru taw bi wàcc na léegi boo ko iraab da nga naan nazala fi'lul maadi mabni ala al-fathi nazala fi'lul maadi mabni ala al-fathi ngay wax al mataru mooy nekk faa'il marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi nazala fi'lul maadi mabni ala al-fathi المطر فاعل مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره kon boo seetloo ñetti misaal yi nii yépp fi'lul maadi mabni ala al-fathi parce que fata bi feeñ na fii fata baa ngi dafa feeñ istadda gis nga fata bi mu ngi ci del bi saara fata bi mu ngi ci araa bi nazala fata bi mu ngi ci lam bi kon fii fata bi dafa feeñ kon istadda fi'lul maadi mabni ala al-fathi fii fata bi feeñ na am na foo xamante nag fata bi muqaddaratun ngay wax boobu la ñuy ñëw léegi ci exemple am comme fii mu ne la fii al awlaadu la'ibu al awlaadu la'ibu ar rijaalu saafaru ar rijaalu saafaru al ummaalu ta'ibu al ummaalu ta'ibu boo xoolee ñett exemple yi fii dalaa wax ne al awlaadu mooy ay xale yu bari al xale yu góor yu bari la ñuy wax awlaadu kenn ki mooy walatu bu fekkente ne pluriel bi la mooy jamu da nga naan awlaad léegi mu ne la fi al awlaadu xale yu góor yi gis nga la'ibu foo nañ la'iba mooy kenn bu fekkee kenn la da nga naan la'iba mais fekkente ne ñu bari lañ da nga naan la'ibu fekkente ne ñu bari lañ pluriel bi ay góor la la'ibu ngay wax bu fekkente ne ay jigéen la nga ne la'ibna waaw ngeen bàyyi si xel bu fekkente ne pluriel la te dafa góore nga bëgg wax ne dañoo foo ba pare da nga naan la'ibu kon la'ibu ngay wax la'iba si kanamu baa bi jubur baa bi waaw woo nga si yokk nga ne la'ibu nga bàyyi si xel bu fekkente ne dañoo dóor nga ne darabu zahabu akalu sharibu naamu waaw noonu nga koy jàpp fekkente ne pluriel bi ay góor la woow nga si yokk waawul jami waaw boobu waawul jami lañ koy wax waaw jamu bi nag jamu zakar la waaw waawul jami mais jamu boobu jamu bu góor la bokk rek bu jigéen fekkente ne jigéen la noonu niswatu ngay indi nga ne la'ibna waaw ta'allamna waaw ngeen bàyyi si xel léegi boo ko iraab da nga naan al awlaadu mubtadaw marfuun ngay wax al awlaadu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi al awlaadu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi ngay wax léegi la'ibu nga ne fi'lul maadi mabni ala al fathi waaye fati muqaddaratun ngay wax fata bi dañ kaa taqdir da nga naan la'ibu fi'lul maadi mabni ala al fathi مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بحركة مناسب والواو فاعل واو bi mooy nekk faa'il والواو فاعل ma répété waat ko la'ibu aw awlaadu mooy nekk mubtadaw marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi la'ibu mooy nekk la'iba fi'lul maadi mabni ala al-fathi ngay wax وعلامة رفعه دمة مقدرة وعلامة رفعه فتحة مقدرة على آخره
mana min zuhuriha istiqlaalu mahallin bi harakati munasib waaw fi'lu maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi mana min zuhuriha istiqlaalu mahallin bi harakati munasib wal waaw fa'il mabni ala sukun fi mahalli rafi waaw bi mooy nekk fa'il mabni ala sukun fi mahalli rafi ngeen bàyyi si xel bi tamit noonu la ar-rijaalu saafaru mooy ay rijaalu góor yu bëri mooy ay rijaalu benn góor la ñuy wax rajulun mais bu fekkente ne yu bëri la mooy pluriel bi da nga naan ar-rijaalu mooy góor ñi saafaru tukki nañ gis nga saafar mooy benn bi fi'lu maadi bi léegi boobu koy wax na ay góor yu bëri kon waaw ngay yokk si arab yi nga ne saafaru léegi boo ko iraab da nga naan الرجال مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره سافر فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بحركة مناسب والواو فاعل مبني على السكون في محل رفع mais boo paree fii الأولاد لعبوا الرجال سافروا xam nga fii dane الأولاد moo nekk mubtada لعبوا nga ne fi'lul maadi mabni ala al-fath muqaddaratun ala akhirih mana min zuhuriha istiqlaalu mahallin bi harakati munasib wal waaw fa'il léegi boo paree da nga naan wal fi'lu wa fa'il la'ibuu bi wal fi'lu wa fa'il fii mahalli rafi mooy nekk xabar mubtada bi parce que awlaad moo nekk mubtada te mubtada bu ñëwee day am xabar kon la'ibuu bi mooy fi'lu ak fa'il bi la'ibuu bi fi'lu ak fa'il bi mooy nekk fii mahalli rafi mooy nekk xabar mubtada bi mooy awlaadu bi tamit noonu la ar-rijaal mooy nekk mubtada marfuun saafaru bi xam nga fi'lu ak fa'il la saafaru fi'lul maadi mabni ala al-fath ngay wax muqaddaratun ala akhirih mana min zuhuriha istiqlaalu mahallin bi harakati munasib wal waaw fa'il léegi saafaru wal fi'lu wa fa'il fii mahalli rafi xabar lil mubtada mooy xabar rijaalun bi ngeen bàyyi si xel bi tamit noonu la al ummaalu ta'ibu mooy liggéeykat yu bëri al amil mooy benn liggéeykat kenn ki mooy al amil mooy mufradu bi mais bu fekkente ne yu bëri lañ liggéeykat yu bëri na nga naan al ummaalu mooy liggéeykat yu bëri ta'ibu sonn nañ léegi boo ko iraab na nga naan al ummaalu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi akhirihi ta'iba mooy nekk fi'lul maadi mabni ala al-fath ngay wax muqaddaratun ala akhirihi منع من ظهورها استغلال محل بحركة مناسب والواو فاعل مبني على السكون في محل الرفع boo paree nga ne والفعل وفاعل في محل الرفع mooy nekk xabar mubtada mooy nekk xabaru ummaalun bi parce que da nga ne al ummaalu mubtada la te mubtada boo waxee mubtada xabar bi dafa war a ñëw kon ta'ibu bi fi'lu ak faa'il bu nekk si ta'ibu mooy nekk xabar al ummaal ngeen bàyyi si xel kon boo ko iraabe da nga naan al ummaalu mubtada marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi akhirihi ta'ibu fi'lul maadi mabni ala al-fath muqaddaratun ala akhirihi mana min zuhuriha istiqlaalu mahallin bi harakati munasib wal waaw fa'il boo paree nga ne wal fi'lu wa fa'il fi mahalli raf'i xabar lil mubtada loolu mooy iraab la'ibu bi mais boo seetee fii exemple premier exemple njëkk yi istadda gis nga fata bi feeñ na mais fii fata bi muqaddaralun danga koy taqdir parce que lu tax nga koy taqdir mooy jam'u la la'ibu mooy foo nañ jam'u la bu fekkee jam'u zakkar kon waaw nga si yokk nga ne la'ibu fi'lul maadi mabni ala al-fath waaye muqaddaratun ala akhirihi mana min zuhuriha istiqlaalu mahallin bi harakati munasib wal waaw fa'il léegi ñetteelu exemple bi fi mu ne fatahtu al-baaba talaqaftu al-qurrata axaztu jaa'izatan boo xoolee fii fatahtu mooy ubbinaa al-baaba buntu bi fatahtu al-baaba mooy ubbinaa buntu bi talaqaftu al-qurrata mooy capté naa bal bi mooy gardien la jàpp naa bal bi mooy talaqaftu al-qurrata jàpp naa bal bi axaztu jaa'izatan mooy am naa kado mooy jàpp naa kado bi léegi boo xoolee fii yëpp fatahtu talaqaftu axaztu boo xoolee tuu bi lii tuu la wax kon fekkente ne man maay wax fatahtu man ubbi naa
yow mii fekkente da ngaa bëgg wax ubbi nga da nga naan fataxtu. fekkente da ngaa bëgg wax lekk nga wala naan nga da nga naan akaltu wala sharibtu. fekkente da ngaa bëgg wax da ngaa dem da nga naan zahabtu. waaw tu bi moo nekk faayil moo nekk yow mii di wax yaa moom boo nee tu yow mii di wax la. boo nee ta yow mi may waxal la bu fekkente ne yow laay waxal ma ne la zahabta kon yow yaa dem mais bu ma neexee su ma waxee zahabtu kon man maa dem. su ma waxee fataxta yow mi may waxal yow yaa ubbi buntu bi. léegi bu ma waxee fataxtu kon man maa ubbi. ngeen bàyyi si xel taa ak tu. mais bu fekkente ne nag tii laa wax fataxti wala talaqafti wala axasti foofu fekkente ne ku jigéen laay waxal dama naan ko fataxti yow yaa ubbi yow ku jigéen fekkente ne ku jigéen laay waxal dama naan fataxti. zahabti darabti fekkente ne ku jigéen laay waxal. mais fekkente ne ku góor laay waxal dama naan la fataxta darabta waaw akalta. bu fekkente ne nag man maay waxal sama bopp nag man maa jëf-jëf ji dama naan fataxtu akaltu wala axastu. léegi irab bi j'espère que jàngoon nañ ko si ginnaaw si juzul awwal bi kon dañ koy baamtuwaat rek. léegi da nga naan fataxa fi'lul maadi mabni alal fathi. fataxa fi'lul maadi mabni alal fathi muqaddaratun ala axirihi mana min zuhuriha istighaalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu waahidin watta faa'il mabni alal dammi fi mahalli rafi. lii mooy iraab fataxtu. mais ñu bëri nag boo leen waxee fataxtu wala darabtu wala zahabtu lan mooy iraabu dañ naan fiil ak faa'il rek ñu paree si dañ lay wax ne fiil ak faa'il jeex na. waaw dëgg la fiil ak faa'il la mais am na yoon duñ koy iraabee. lii mooy autoroute bi boo ko iraab lii mooy yoonu iraab bi da nga naan fataxa fiilul maadi mabni alal fathi. fataxa fiilul maadi mabni alal fathi muqaddaratun ala axirihi mana min zuhuriha istighaalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu waahidin watta faa'il mabni ala dammi fi mahalli rafi albaab maf'ulun bihi mansubun. waaw parce que day diis nga ne fatahaatu loolu dañ koy tere si arab. karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin ñeent xaraka teglantoo te sukun ñëwul loolu dañ koy tere si lugatul arabiya. xam nga kon te boo waxee fatahaatu day mel ni benn kalima la te alors que lii nekkul benn kalima feelu ak faayil la. feelu bi côtéem la nekk faayil bi côtéem la nekk kon loolu moo tax mu ne fataha fi'lul maadi mabni alal fati muqaddaratun ala axirihi mana min zuhuriha lu tax fata bi feeñul mooy istighalun mahallin bi sukuni aaridin parce que place bi dañ kaa def sukun mooy fatax xaa bi fatax nga wax fataxtu. boo indee sukun bi si ngay mën a wax tu nga ne fataxtu mais boo nee fataxatu loolu day diis te loolu tamit day nekk karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatu waahidin. ngeen bàyyi si xel jàng nañ ko si suñu leçon yi le passé joxe nañ si exemple yu leer. léegi lii mooy i'raab bi bii tamit noonu talaqaf fil qurrata talaqafa fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi mana min zuhuriha istighaalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu waahidin watta faa'il mabni ala dammi fi mahalli rafi alqurrata maf'ulun bihi mansub. talaqafa fi'lul maadi ngay wax talaqafa fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi mana min zuhuriha istighaalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu waahidin watta faa'il mabni ala dammi fi mahalli rafi alqurrata maf'ulun bihi mansub. i'raab benn la. bi tamit noonu la axastu jaa'izatan boo ko i'raab da nga naan axasa fi'lul maadi mabni ala al-fathi. axasa fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi mana min zuhuriha istighaalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu waahidin watta faa'il mabni ala al-dammi fi mahalli raf'i jaa'izatan maf'ulun bihi mansub. ma répété waat ko axaza fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi mana'a min zuhuriha istighaalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa
ka kalimatin wahidatin والتاء فاعل مبني على الدم في محل الرفع جائزة مفعول به منصوب lii mooy i'raab kon xam naa ñetti exemple yi lañuy joxe tey fii lañ koy yemalee léegi suñu prochaine leçon bi insha allahu rabbi ñu mën a jël ñett yi tamit waaw kon xam naa fii lañ koy yemalee balaa moo gudd kon fekkente ne c'est la première fois ngay tomber suñuy vidéo ñu ngi lay ñaan nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak sa xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi insha allahu rabbi nga mun see jot haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu